وبعد الهمدلة وبعد الهوقلة وفي كتابك الأشياء أحمد بن خادم الرسول borom bis bi dafay tax maa dafay waral borom bis bi dafay tax wala dafay waral ku nekkal na réalité bi su may wax ci ko tedd bi mbaa may wax ci moom leneen lu ma dégg dama naan teg ba loola jàll dund ko lu muy wax ndee wóoru ma nag ba xam yeneen yi may dégg ñoo ko bokk ne wala dégg dama naan
may wax ci moom mbaa may wax ci borom bés bi su ma déggee leneen am teg am naa ci droit Moustapha Mbaye moo wax léegi ni dafay yëngal arche dafa tëdd tëdda arche yu bëri وسبح ملائكة الإله ma jàpp ni ngeen ko tëdd ci dafa wax na buy bind arash di yëngu malayka yi fa nekk yëpp di sabaat yi fa nekk yëpp di sabaat malayka yëpp yi ci asamaan yeeg ñu ci suuf ak ñëpp di sabaat kon war nañoo settantal gën a settantal kon li ñuy bind mooy lan ak bu ñu ci bëggee jëfandiku nan lan ciy jëfandiku lu am solo loo xamante ni bii bu koy bind aras di yëngu ak aras ni mu toll nga xam ne bu jëloon àdduna def ca leneen bato boo jël def ci géej mu ni buy bind foofa di yëngu ña ko tey juróom-ñett ya ko tey di ñoom Fata Boya di yëngu ak ña fa nekk yëpp bëy bu mu bind bu yéegee aras oiseau lay soppali ko njanaaw di biir di wër aras moo ko bind moo ko wax kon ñun bu ñu ci bëggee jëfandikoo nan lañ ko war a jëfandikoo nan lañ ci war a jëfandikoo loolu faaw ñu ñawal sunuy xel moo tax ma ni bokk na ci benn bëy bu mu bind ci bisu dibéer ji bisu dimanche bi wax boromam ni hafizani hasamani najjaani allamani man bil huda naajaani à travers la droiture maanaam jub gi mu jub moom ginnaaw bu jubee ba noppi ci njubam boobu ci la ko yàlla wattoo ci la ko aarale ci la ko musale ci la ko xamalee ray bi yépp أنت الغيب حتى صرت منتبها أنت العليم الذي علمك يا الله عدد معلومات ربنا العليم كالنور دارين خم خلينا بيه مملكة يا الله مبارك su ma ñëwul ci borom bis bi da nekk ci moom borom bis bi li ciy dégg ba ba ngay egsi ci borom bis bi ndax borom bis bi kenn daa xamul ci moom dara ku nekk la nga mën a nett li ci zaahir nga koy nett li ci dégg naa ñu ne kenn waxagul mooy kan ba tey Mariama la tudd Jaariyatullah ba surnom la dafa nekkoon pour dëkkaale borom Mariama la tudd bu ñu nee Mariama la tudd dinaa dellu si ne damay ñëw ci moom ak tuuti dellu ci ki nga xamante ne bi mooy war a gën dunia ki nga xam ne moom moo décidé ni ci moom lay jaar si ngir ñuy yabalaat ko ñëwoon na dañ ko yabalaat ma ñëw peut-être que dafa wax ni du ma ci sore ndax xajul ci bopp yëpp Serigne Touba jëm ñi nit dafa indi te doonu ko moo ko wax ma ñëw bu ngeen bëggee wala ma jox Serigne Moustapha mu ñaan li fi xaj rek moo fi xaj li fi xaj lu xaj kon dañ fi xajale li fi xaj li fi xajul ñu bàyyi ba dellu ci fa mu xaj mënut a ànd ak yenn yi dama ne Mariama la tudd aw turam da nga ciy jëlee il n'y a de Dieu que
Dieu kenn yàlla ku dul yàlla aw turam da koy indi aw turam da nga ciy génne victoire ndax ci aw turam da nga ciy génne l'unicité de Dieu waaye da nga ciy génne itam victoire ci aw turam ku tedd ki bi mu namee ñëwaat fii ñëwaat laa yor ñëwaat mënumaa xam mbaa kenn xamal lu ma nii yoonam bii mu mujjee ñëw mooy yoonam mu mujj wala du mu mujj moom daal moo wax ni daal na fi ñëw ay yoon ku tedd ki moo ko wax waaw ni saa yu fi musaane ñëw juróom-ñeent fukki at la fi am yoonam bii la fi am juróom-ñaar fukki at ak juróom moo ko wax du sama yoon loolu moo tax bu ñuy wax ci moom lu waay gàjjadam ak loo am soxla ak loo bëgg a waxtaan wala mën a déglu tuuti ndax du yàgg nga wax li nga bëgg a wax ndax danaa bàyyi sa lépp ñëw moo xam nga jóge fi jigéen wala nga jóge fi sori waaye ñëw nga te danaa bàyyi lépp ñëw te dangay baaxente rek ci ay leeral soxna si ma ne Mariama la tudd Mariama moo tudd deuxième aadam la mu aada woo war moo waraloon jaariyatullah la voisine de Dieu loolu moo tax wala fii bi ñuy wax ni bi mu peut-être que amul tànki gannaaw tànki kanam la am ñu war koo xool ginnaaw bu ñu ñaanalee kii fi jóge ba Demba Ndiaye ak ñi fi jóge ñepp muy Cheikh Sidil Mokhtar ndax itam suñu borom moo ko déggee waaye ku ne xam ne bu ko ñaanal itam war a rafet nga jox ci la koy teg ndax ki mu doon ak ki mu nekk parce que dem ci suba rek laa ko gis aw gisee parce que dem ci suba kii nga xam ne moo ko fi wuute itam bu ñëpp farloo te takk fii ak ñeenti at Sénégal daal di développé ma ñëw waxoon naa leen ko jërul ma leen koy waxal moo tax ci njàlbéenu xilaafaam bii ci la ñuy dekkale ay toole àllarba un peu partout dans le pays tuddee ko Basatinul Mouridiyya ndax peut-être que man li la yaakaar dina biyal xasda wa fi basatini udimul xasda bu dee ci baatin itam dina ñoom ci saayir si mais ci daraja yonent bi la ko yàlla defale li koy defale ba ay toolam jamono bu nekk ñu ngi góob je récolte c'est dans mes champs je récolte à tout instant bu doon ay tool yi màng ba demee ci benn garabu màng tàgg ya fa ñor yëpp dellu sa kër déposé ko boo ñëwee fekkaat ko fa nga récolté waat delluwaat ñëwaat fekkaat ko fa wa fii basaatini udimul hasada loolu moo tax ñu ni kon leen toogee àllarba naka jekk ku xam àll xam sëriñ xam taalibe xam ay tool xam toolu àllarba ñu ne kon nan la ñuy def ñu ne kon nan la ñuy def lu ko gisee in ajal xilaafa bu nekk ak la muy indaale ji xilaafa li muy njëkk a indaale ginnaaw bu sëñ bi waxee li mu wax ba noppi ci daara ju mag ji ba noppi kon la cee topp mooy fenn fu nekk ci réew yi tool yi àll day bàll fépp ñu tudd ko Basatinul Mouridiyya
loolu itam Serigne Mountakha wax na ni dafay joxe ndigal diir ñu jotal ko benn jiitu ci Serigne Abbas moom maam Thierno Birahim xalifa maam Thierno Birahim nee na ma ay tolloon lu ma fa soxla amul limite Serigne Sidi bu Sëñ Abdoulaye noonu Serigne Moustapha nii toog noonu Serigne Abdou Samad bu Sëñ Fane bi noonu ñepp lépp tax Serigne si bi ci jiitu mooy ñaan bi ndax dañoo bëgg lu mu néew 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 mat ñetti téeméeri tool ak fukk ak ñett yoo xamante ne bii ci biir réew mi ay tool yi àllal bay xilaafa bi lay doon tool yi àllal bay bànn fi waaw di nga jox waaw ah dégg ngeen Serigne Galas moom mooy bi doon radiyallahu anhu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ma ko nettalee ni ko Serigne Saliou daf ni ma woon bul ma laajati dara lépp lu sama xel dem ba nga bëgg koo def ànd naa ceeg yow dina ci ñaanal tawfiq si Bara daf ni ma ne maa nga foofu Serigne Mountakha mii tey bi ma ko nee damaa bëgg a gàmmoo si Njaaréem daf ni ma waxal noo ko bëggee ñu defe ko loolu du baat ko ak cant la moo tax xilaafaam bi mu nee cocc ma ni ko danoo amoon yéene yi dekkal toole àllarba yi daan baaxoo am ci yoonu murid mu ne ma mooy gànjoo yoonu murid kon ñëpp ko dégg xëy bu ñu benn hectare xëy bu ñu ñaar xëy bu ñu ñett Serigne Mourtala ñaari téeméeri hectare la am 200 hectares nee na ma amul limite loo ko bëgg moom nga fay jël 200 maisons la fa am ñaari téeméeri kër nee na ma amul limite loo ko bëgg moom ngay jël kon defe naa ñu ngi tàppale naa wala su ne nit ñi mën naa neex bu ma neexee am ne ma ñëw bay bi ma waxoon rek ne nañu seetantal ni nii bu ñu soxlaa dara waxoon naa ko ci allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa minhu jaani shifa min kulli daa muqaddarin man dama ciy fajo waaye dama def ko wax man ni ma ciy fajo boo nee allahu xayru man shafa siin boobu dafa am ñetti tool benn ba ca kaw moo ëpp doole piqûre fekkee nga bëgg piqûre moo ëpp doole comprimé benn ba ca kaw laa man ci laay bañ dama gàtta pour tazza achul ba yow nga ni da ngay jàng xasida da ngay jël téere gëmm ni da nga ciy fay noonu ciy fay yow dafa am loo xam ne xel moo koy jënd daf ni buy bind aras di yëngu te aras wax naa la ni dafa toll loo xam ne bu ñu doon àdduna bi def te da ngeen bato wala ci bii ba foofu noo ciy fajoo noo ciy fajoo benn bëy ëpp na ci benn baat ëpp na ci xarf ngay jël moo tax bi ma nee léegi xaf yi sën yi jooju foofu ko yàlla wax ko ñun ñëpp xaj nañ ca faaga mu ni ñëpp boo ñëwee jigéen ñi xaj nañ ca faaga xasama nii xaj nañ ca saaga xasama nii xaj nañ ca ñeenta muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw lu mu la bëgg a xamal mën na la ko xamal ca sero ñeenta man bil huda xaakabir dafa am ci kaw am ci suuf am lu leen fermé benn trait bi ñoom leen fermé ci diggante bi góor ñi xaj nañ ca kaw jigéen ñi xaj nañ ci suuf man bil huda loolu nag boo bëggee xam dara da nga koy gëstu seet ko ba xam ban résultat la lay jox waxuma rek sànni
Cheikh Abdou ñu ngi lay ziar gisuma loolu mi ngay egg dëkk bee nga xamante ne bii moom lañ la dénk te ñu bari ko bëgg Touba laa ko wax ñu bari dañ koo umpule wallahi ñu bari dañ koo bëgg état Sénégal bu ñu concentré woon dëgg la fii mooy capital fële di deuxième capital sur le plan démographique et géographique waaye bu ñu jëloon lépp teg fële concentré wu ci Touba pour mu mel ni Madina al Munawwara ñu xool sans puits de pétrole bu fi doon feeñ te joxuñu Touba gëdd gi ñu ko war a jox développement du am man maa wax loolu. te pourtant kenn ñi pétrole yi ñuy wax ni man bokk na ñi ma doon wax feeñagul parce que Touba ci boppam daa am ay terre pétrole. Touba ci boppam Madiyana boo demee pétrole la dafa man maa wax loolu la espérer de. dëgg la. Touba Belel dafa am pétrole ñaari dafa am pétrole. dëgg. ngeen baal ma xam naa ni samay waxtaan bi fii. sëñ Moussa dañ lay bàyyi rek nga ñaan nga am wàññi daal di ko fii. ngeen baal ma ak asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. Ahmadou sant nañu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké loolu nii xam naa kàddu sëñ bi mooy des xanaa waaw ñu ñaan rek ñu ñaan nga fi teew lu kàddu sëñ bi rek waaw kon ñu may sëñ Modou Kara mu toog ñu santaat bu baax ki nga xam ni mbooloo sax laay wax mbooloo mi nga xam ni ñoo jàppale seen Cheikh Abdou ci bés bi rawatina ñi nga xam ne nag ay wokki boppam lañu ñoo xam ni ñoo bokk li ñu bokk ci Cheikhul Khadim bokk nga ci lépp sëñ Ousseynou bu ko tuddee sëñ Baye Garas bu sëñ Abdoulaye Ambassadeur da leen a tuddal ñëpp sëñ Ousseynou lépp ko suñu incha allah le 18 mars lay doon waaw ñu ngi leen koy fàttali place de souvenir waaye sëñ Moussa balaa ngay jël kaddu ñu ngi jottali cantu sa doom ji Cheikh Abdou cant bi nga xam ne ñu ngi koy sant soxna Mourou nga tuddee waajuram rek Cheikh Abdou nee na soxna Mourou bu yemoon rek ci doomoo ko mu doy fekk waaye bis bi